mbokk internet ñu ngi fii tey école kii Sakoura Badiane li ñu fi indi du lenn lu ñëw yër tuuti li nga xam ne waa écurie Fass loolu lañ nekk di liggéey xam ngeen ne depuis un moment entre le 28 mai la victoire de Gris 2 sur Doomu Dangu le premier la défaite quand même de Pape Ndoye devant Thiatou Daouda Fall de deux la victoire de Lac Rose sur wala au dépend de Jackson Junior ba le 30 bi jëm Fass dafa nekk ci li nga xam ne nee naa saison Fass yëpp mën nañ ko dëxëñ ci weer boobu mu nekk weer boo xam ne am na solo mais ñu gis ci Fass loo xam ne xaw nañ koo gëj a gis mooy une écurie soudée une écurie qui retrouve quand même ambiance bi ñu ko xamee woon une écurie qui retrouve vraiment maanaam déggoo bi nga xam ne bu kenn di bëri ñëpp nga gis du mbër du saaf du keneen mu nekk loo xam ne am na solo gis ngeen tey ñëw nañ fi entraînement fekk fii Gris Bordeaux jóge ba këram fële mbaaw mais il est là Serigne Ndiaye qui est tout le temps là ñeneen ñi pourrait être là gis ngeen leen noonu Serigne Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux nekk di entraînement yu métti gannaaw bu ñu defee seen échauffement ba pare nekk di def ay contact mu nekk loo xam ne am na solo vraiment mu nekk loo xam ne écurie Fass bii maanaam peut-être bi ñu gis nii daal xam naa ne gëj nañ ko gis mu nekk loo xam ne am na solo looloo waraloon ñu ñëwoon fi tey doxantu ci ñoo xool li nga xam ne moo fi xew mais on s'est rendu compte que daal liggéey fi ne malgré que tabaski bi c'est vrai que Sénégal lépp ñu ngi si tabaski bi dans deux ou trois jours mais teewul ñu ngi fi quand même di def li ñu war a def di liggéey li ñu war a liggéey mu nekk loo xam ne am na solo mbokk yi. salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre bu si seen chaîne bi ngeen tàmm muy Albourakh TV benn am nañu mbégte beneen yoon ñëw tey nag le mercredi jeudi bokk tombé le 13 juin 2024 ñu nekk fii tey école. écurie Fass kii Sakoura Badiane ku ne école Sakoura Badiane xalaat l'écurie Fass ku ne écurie Fass tamit xalaat le coach le préparateur physique muy Père Seck ñu ngi koy nuyu ñëw fi fekk ko fi moo xale yi Gris Bordeaux mu ngi fi Serigne Ndiaye 2 mu ngi fi waaye Parisien mu ngi fi waaye Dundu tam mu ngi fi waaye Big First tam mu ngi fi donc mu nekk loo xam ne xam na raar à 2 ou 3 jours de la tabaski quand même nga ñëw fekk une équipe comme ça donc donc animé comme elle l'est aujourd'hui c'est pas évident ñëw fekk fi nag koo xam ne dëgg la bëriwul li muy wax mais bu am ay kàddu yu ñu bëgg a seq ak moom li ñu koy njëkk a laaj mooy comment se porte l'écurie Fass ak moment yi nekk nii gis na ne jóge ngeen ci ay défaite ay victoire yu am solo. Gris 2 qui prend le dessus sur Doomu Dangu Lac Rose qui arrête donc Jackson. Et puis donc même si ki nga xam ne moom mooy Pape Ndoye dafa daanu. mais ñu jëm ci beneen combat bu am solo dañ si wax mais naka comment se porte l'écurie Fass actuellement nii. waaw merci beaucoup ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di nuyu internautes yi. di jéem a répondre à ta question. di la xamal ni daal actuellement daal on est en train de remonter la pente. waaw am na yu fi xew yu bare yoo xam ne les gens ne parlaient plus de l'écurie de Fass. waaye nag on s'est retrouvé jàppantewaat pour relever encore pour que écurie bi retrouver son lustre d'antan. loolu la d'ailleurs ñun loolu moo ñu andiwaat ci écurie bi. waaw macha allah waaw. oui d'accord parce qu'on a vu que quand même les victoires de Gris 2 de Lac Rose boo ko doon analyse tey dig si yow est-ce que am nga si lu la bett wala yow ñoom liggéey nañu lu waroon tax ñu am ko. non dara bettu ma ci. à une semaine des combats laa leen wax nii ñii bu ñu amee un répondant de 1/20 ci li ñu entraîné seen adversaires yi am nañu. un vingtième j'ai bien dit 1/20 Gris 2 dama ne leen bu amee répondant 1/20 Doomu Dangu du taxaw.
ouais. Jackson dama leen ko wax jeudi laa leen ko wax ne leen boo amee 1/20 ci li Lac Rose daj ak ñun. Jackson du taxaw. 1/20 laa la wax. 1/20 1 sur 20 ouais. non 1 sur 20 1/20. Oui. Jackson du taxaw et ça c'est exactement passé comme ça. Ça veut dire qu'ils ont vraiment ils ont bien travaillé. La preuve en est que bi ñu sumee ko ñoom ñaar xam nga ni ñii liggéey nañu. Effectivement. Voilà. Parce qu'on a même vu que le Lac Rose qui a fait face à Quench est différent du Lac Rose qui a fait face à voilà. Il est encore différent du Lac Rose qui a fait face à Jackson. C'est quoi le secret pour Lac Rose mën a changer? Non, vous verrez encore un autre Lac Rose buy jàkkaarloog beneen adversaire. Parce qu'on est en train de le façonner, de le travailler, comme on le faisait avec ces aînés, avec Moustapha Gueye, ñoom seen yooyu. On est en train de le façonner pour que suñu prochain adversaire yi xam ni kii ñu ngi koy liggéey. Machallah. Parce que lui, il est quand même de la classe des Ama Baldé et autres là, Boy Niang. Donc il avait un retard. Voilà. Blessure, mais maintenant il est sur la bonne voie pour droite. Actuellement, il est sur une très bonne voie. Et je te jure, je le jure sur le Saint-Coran, mbër yi nekk ci Sénégal yëpp gisuma ku ko ci gën. gisuma ku ko ci gën sérieux, gisuma ku ko ci gën. Ñoom ñëpp entraîné naa leen. Il y a même pas Mamadou Ali Ndiaye qui a dit que il ne voit pas meilleur lutteur que lui à l'écurie Fass. Il n'a pas pas à l'écurie Fass, pas dans la lutte sénégalaise, il n'a pas meilleur lutteur que Lac Rose. Ah bon? Oui. On a vu aussi un Gris 2 bu yóbbu doomu Dangu à 18. On ne s'y attendait pas tellement, hein. C'est quoi encore Gris 2? Non, kooku pare guñu sax ci li ñuy liggéey. Li ci kanam rawu li bët. Doomu Dangu du adversaire u Gris 2. Non. On ne le prépare pas pour doomu Dangu. Di ngeen ci rendre compte ci prochain adversaire yi Gris 2 di am. Ci prochain adversaire. Par contre, en revanche, on a vu un Pape Ndoye qui était méconnaissable quand même. Mais li ñu ko gisee woon ak li mu bëree keroog qu'est-ce qui s'est passé pour que Pape Ndoye bëree ni mu bëree. waaw mais xam nga dans le sport en particulier dafay am des jours sans. Oui. Il est venu ñëw na ci combat bi. def loo xam ni ñun santuñu ko. Il est venu avec ses propres initiatives. Oui. La preuve en est que moom ci boppam reconnaître na ko. Moom respecté les consignes du staff. Il n'a pas respecté les consignes du staff. Ce n'est rien d'autre que ça. Du sëriñ du dara, c'est-à-dire je ne suis pas contre eux, mais du sëriñ du dara. Il n'a pas respecté les consignes du staff. Alors les conséquences sont là. J'ai dit dans un papier avant le combat de Gris 2, que l'écurie Fass jouait sa carrière, jouait en tout cas sa saison entre le 28 mai et le 30 juin. Non, le 28 mai bi passé quoi, c'est-à-dire le combat de Moudango ak Gris 2. Top aussi le premier ak le 2 ba le 30 juin. Léegi nag ñu ngi jëm si vraiment daj dëpp gi. Le troisième tigre de Fass. Le leader de l'écurie Fass qui doit affronter Ama Baldé. Une petite analyse par rapport à ça. On ne peut pas prendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Oui. Mais on est sûr que on est en train de bien travailler, de bien préparer notre poulain. Oui. Et le jour J, yéen waxkat yi vous vous rendrez compte que ni Gris a été sérieusement préparé. Sévèrement. Comme l'ont été Gris 2 et... Comme l'ont été Gris 2 et Lac Rose. La preuve en est que méthode de travail bi ñuy def yëpp ñoom ñoo ko bokk. Man maa ngi di diriger physiquement méthode bi yëpp ñoom ñoo ko bokk. La différence d'âge qu'on évoque tout le temps entre Ama ak Gris. Non. Jàpp nga ne mën na am effet si. Loolu amul benn effet. Amul effet. Ça n'a aucun effet. Et puis il faut voir que nag Gris du mag Gris xale la. Oui. Gris du mag xale dafa teel am succès rek mais xale la. Oui. Et vous vous rendrez compte de ça. Oui. Le 30 juin, Inch'Allah. Le 30 juin. Physiquement, tactiquement, il sera là. Tout il sera là. Alors, boxe et le simple, il y a il sera au rendez-vous. Inch'Allah. Voilà. Maintenant, nous avons fait un coach comme vous, quand même, nous avons fait ce blouson. Tout en j'adore. Donc, non, c'est-à-dire, borom j'adore la bëgg man. Man Aziz Ndiaye ci boppam laa bëgg. Macha Allah. Moom xam na ko. Man Aziz Ndiaye dama ko bëgg de par sa grandeur. ñi mu bokkal génération yëpp. amu ci kenn ku ko ëpp maanaam. Macha Allah. waaw musuma sol blouson kenn waxuma di dox sax waxatuma di ko entraîner. mais blouson j'adore dama koy sol sax sama biir kër. à cause de Aziz Ndiaye. waaw il a rehaussé Aziz Ndiaye il a rehaussé la lutte sénégalaise. Macha Allah. Ça il faut le lui avouer au moins loolu na ko nit ñi nangul waaw
moo tax ma composé benn poème. waaw ma ne j'adore. oui. J bi j'aime la. A bi amul morom boo ko weddee jënd ko. B bi. dëgg rek a wóor. O bi. utile population bi yeneen diwlin yi. R bi. réeroo amul ñàkk waxtaan a am. E bi ëpp naa bañ a jënd. macha allah loolu am na solo. kon on se donne rendez-vous dans quelques jours, dans quelques semaines. amul problème 2 à 3 semaines pour le amul combat problème amul problème. merci beaucoup jërëjëf. ok merci beaucoup. coach merci.